rek aw ndik rek waaw maanaam yu yema maay waaw yema bàyyi yema maay mais pas a paax a paax waaw yàlla na mu faax waay yaa samte faax maanaam yàlla mu baax jërëjëf nañ ko ñaan rek am na ci solo naka tool yi feebaru màgget la amee waaw daanaka fépp foolal bay metti féppay metti waaw moo tax ku ci baax le rek daa fekk ne da ngaa tiim rek waaw da ngaa dim kees yi ki tibb waaye ñi nga xam ne ay góor yàlla lañu waaw ndeysaan góor-góor di dundee seen ñàkk di taaba waaw ndeysaan koo ci laaj na ko ndax dëkk bi neex da lay naan dëkk bi neexul waaye ñi nga xam ne dañoo tiim nag seen i kees moom di tibb rek ñoom daanaka neex na si ñoom en tout cas xam naa ne daal ci waxtu wi la Seydina et puis mention spéciale ci édition spéciale nga amal démb. merci fegoog ceeg auditeur Walfadjri FM. jëm ci gindi askan wi ci li xew ci procès Ousmane Sonko mi ñu mujjee dàq sax ci audience spéciale. ni ki talaata gi ñu jëm ay avocat ñaari camp yi ba ñetti camp yi kenn ku nekk wax na. mbir yi nag ba léegi daanaka doon na pënd mu wureegul. waaw pënd mu wureegul parce que mën naa wax ne d'abord. nañu posé wu la question lan mooy importance su procès bi. waaw njëriñal procès. est-ce que procès war naa mën a am. loolu ay question la yoo xam ne ni kenn ku ne war na koy mën a posé. procès bi nga xam ne ni gars yi bëgg nañu taxaw tey jii pour imposer ko nit ñi wala pour mu am. mine de rien fu mu toll nii rey na lu ci tolloog fukki doomu aadama ak juróom-ñaar. ci ñaari ponk lum jëmm ñoo xam ne dax duñu ay mineur. ñuy jiñante kii tëddee na ma kii tëddeewuma mais li ci gën a gratte mu gën a insolite. waaw dem nañu sax léegi ba procès bi dafa jur ay jàppante ci diggante gendarme yeeg policiers yi. waaw démb ca buntu tribunal. mais li aw démb ci tribunal mais dafa ñaaw. waaw Adji Sarr kese ak formam. xam naa ne peut-être moo gën di ñenn ñi. ba démb ñu gis ay jàppante. yu metti sax. lu toll ci 2 minutes wala 3. dox ci diggante ay gendarme ak ay policier mën a neexul ba neexul bu ñu waxante dëgg procès Adji Sarr bii mën naa wax ne ab kawteef la ci Sénégal gis nga Abdoulaye gis nga président Macky Sall moo war a jël responsabilité am. tout à fait. parce que keroog wax na ko fii dafa waxoon ne est-ce que man dinaa convoqué ab doomu aadama boo xam ne bu ñu ko convoqué dëkk bi dafay yëngu. wax na ko waxoon na ko fi waaw. ci benn xaw ma lan conférence benn rencontre bu doxoon ci diggante xaw ma pale ba benn ndaje. xam nga dañoo toll ci benn tournoi boo xam ne nii dañ jëm ci période élection dañu gis na ci réewu Afrique réew yu ci bari te ñuy réew yi bu ñu takkoo ci élection la ñu takkee dañu gis ne aussi ba élection yu jubsee ba tey moom président Macky Sall. dafa bëgg créer benn vide autour de lui parce que la nga xam ni waxoon na ko jusqu'à présent moom la nekk di jëfee moo tax sénégalais li acte bu ñu posé rek dañ jàpp ne ci foofu la jëm. troisième mandat. parce que dafa waxoon ne moom balaa moo noppaliku. il faut que mu fexe bu opposition bi mu réduire leen. ba dootuñu tekki dara ci biir réew mi. wàññi seen doole. mu commencé ko ak Karim Meïssa Wade mu réussir ko. mu commencé ko ak Khalifa Sall mu réussir ko. mu tàmbale koy jéem ci Ousmane Sonko. moo tax lépp loo xam ne teg nañ ko ci ay jéego gars yi dañ jàpp ne foofa la même bu fekkente ne dañ jàpp ne procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr gonga war naa mën a ne waaye sénégalais yi ñoo ko dul gëm parce que dañuy gëm ne président Macky Sall la mu waxoon ci tànk wi la ne mooy fexe ba fàggagal opposant yi ba kenn ci ñoom du mën a tekk dara ci biir réew mi xam nga man sama gis-gis ay boroomi xam-xam wax ko te duma denc di ko wax parce que yàgg naa ko fi wax dama ne procès bi waru woon sax jàll police wala gendarmerie parce que ñun dañu nekk ci ab réew moo xam ne nii képp koo xam dañ la mës a violé dañu ne nag indi certificat médical buy wane ne yow dañ laa violé nga ñëw certificat médical wane ne yow violé wuñu la ka nga xam ne sax moom moo la xool moom docteur Alfousseyni Gaye wax na ne kii kenn mësu koo violé ci lañu waroon jël dossier bi daal di koy duggal ci tiroir yi fàtte ko mais lan moo tax ci diggante bi ñu jéem a fexe
ba dossier bi àgg fi mu àgg tey ba ay doomi aadama di ci ñàkk seen bakkan moo tax il est important. te nag Seydina boo ma ko mayee procès bi damay laaj lan la ci Sénégal di gagné li ci Sénégal di gagné moo ma ci jaaxal ndax bu fekkee ne Adji Sarr moom la ñu jox dëgg wala amaana ñu jox dëgg Ousmane Sonko lan moo ci Sénégal di gagné ndax Sénégal da ciy jaaree bari pétrole lool da ciy jaaree njëg yi ne gañ da ciy jaaree nawet gi naat lan la ci Sénégal di gagné ci njeextalu bi le procès. question bu am solo bu pertinente nga posé wu. waaw njureef yi. gis nga question bu pertinente bu am solo nga posé wu. procès ñaari ponkal yoo xam ne nii même bu fekkee ne laalante ñu lañu suñu yoon nekku ci. même bu fekkee ne sax diw tëddee na diw suñu yoon nekku ci. parce que ay majeur lañu. mais le fait que vraiment ki nga xam ne ni moom moo def certificat médical wax na ne viol amul. kooku ñun nañ ñu teggil ay problème mu diw dafa violé ak ñoom si nañ ko teg ci suuf. léegi li nga wax dafa am solo. gis nga Abdoulaye procès bi yaa ngi naan lu mu ñu mën a jural. waaw Sénégal lu mu ciy góob. li mu ko tàmbalee góob gis nga ko parce que actuellement ne gis nañu suñu fukki doomu aadama ak juróom-ñaar suñu fukki doom ak juróom-ñaar ñàkk nañ ci seen bakkan. ay boutique Auchan ñu ngi leen ciy toj. ay doomi Sénégal di ci jaara di ñàkk seen liggéey. tey démb li xew Liberté 6 amul lu ko gën a ñaaw. yéeme na li xew ci BRT bi amul lu ko gën a ñaaw. ndax ñaari ponkal yuy génn dañoo tëddante. état bu Sénégal war na ci jël ay responsabilités am daal di koy dàqal benn yoon fàcc ko fi waaye ñu fas yéene koy àggale maanaam ñu fas yéene koy fexe daal ba mbir yi am. léegi xam nga problème bi mooy que bu fekkoonte ne dañ ne Ousmane Sonko moom kat la ñu tuumal ne ba mu nekkee Prodac dañu ko dafa luubal lu toll ci 29 milliards de francs CFA. ñu bëgg koo woo presse Ousmane Sonko bañ. bu baax man dana ma jaral wàcc ci mbedd mi xeex. waaw su boobaa dina ko jar. dana may jaral wàcc ci mbedd bi xeex parce que suñu 29 milliards la ñun ñoo ko moom. alalu askan wi. daf ma koy jaral. waaw alalu askan parce que xam nga tax. dafay dellu soit ci sa question. suñu moomeel. parce que li suñu moomeel la ñun ñoo ko moom suñu 29 milliards la. ñu jël la ko daal di koy dénk yow nga jël ko daal di koy luubal. tey jii bu ñu la woowee procès boo lankaane doo dem procès daf may jaral man ma wàcc ci mbedd bi xeex kër mu wuy ji procès. waaw ci lu wér ci lu wér. ci lu wér. xam nga il faut que gars yi xam ne ñun sénégalais yi li ñu jiiteel du ay ñaari ponkal yu tëddante suñu intéressé wuñu gis nga li ñuy intéressé mooy la nga xam ne nii mooy suñu gestion. maanaam suñu réew ni nga xam noonu lañ ko yore wala lañ am solo. moo tax li ñu doon xaar ci état bu Sénégal di ko xool noo procureur mu nekkoon ñu autosaisir ci yenn dossiers yi ay 29 milliards yoo xam ne dañ ko fay tudd au lieu yéen ngeen leeralal ñu 29 milliards yi ngeen accentuer ko ci ay problème de diffamation intéressé wuñu diffamation mu ngi intéressé ka nga xam ne moom la soxal mais ñun Sénégal yi du ay diffamation moo ñu intéressé li ñu intéressé mooy la nga xam ne ni moom la ñu luubal muy suñu 29 milliards nañ ñoo ko leeralal ñun te foofu lañ doon xaaree procureur autosaisir fan la féetee ubbi ci ab enquête ñi nga xam ni ñoom la mbir yi concerne ñu woo leen bu laajee sax ñu tëj leen kaso nañ leen tëj kaso ñu loolu moo ñu intéressé ñun waaye fonds force Covid 19. waaw yooyu les dossiers business Covid. ñu toog ñaari at ñu tëj ñu. mënuñoo dem mënuñoo dikk. suñuy papa suñuy yaay ñëpp génn ci àdduna. ñu nekk Sénégal amul xaalis kenn ku ne lu cotiser ñu cotiser suñuy milliards jox ko nguur. nguur jël xaalis daal di koy jox ay nit ñoo ñu leen luubal alal ji. ñuy xaar boobu ba léegi procureur autosaisir daal di ci ubbi ab enquête ba fii France daal di xëddem. kon le rapport ba toll. loolu moom moo ñu intéressé. tout à fait. armement. 45 milliards. waaw juróon na fi ñu jël ko mu jël coow juróon na fi coow. ñuy xaar ñu gindi ñu si ba fii France daal di xëddem ñu loolu moom moo ñu intéressé mais pas ay ponkal. yu wéet ci seen biir nekk ñu ne ci li ñuy wax ñu tëddal ci seen biir. ñu bëgg ñoo imposer ay wax yoo xam ne ay waxi naxos xam ne loolu intéressé wuñu ñun. léegi nag réew mi waroon na weesu foofu. dañ ko war a weesu Abdoulaye. ndax lii dafa gàkkal derub Sénégal à travers le monde. gis nga Abdoulaye. waaw nu ñu xàmmee woon Sénégal daanaka lu bari mu ngi ci tàmbalee gis nga Abdoulaye. Sénégal bu mu nax si xeer du tey. Sénégal. démocratie gi fi nekkoon bu mu nax si xeer du tey. démocratie bu mu nekk bu mu naxasee ma nga boo bëggee manifester ñu doo ko fi manifester. waaw foofu la démocratie commencé manifester nasaxee. démocratie mu ngi commencé nasax ba taskatu xibaar bu wax ñu jël daal lay dugal ci kaso bi. waaw bari na léegi. am na lu gën a ñaaw tey ji ay manifester di am ci réew mi ay sénégalais di manifester doo gis benn télévision bu ko teg. waaw
ñëpp Macky Sall napp na leen. waaw télévision yëpp nag. amul ci Macky Sall napp na leen. amatu ci kenn koo xam ne amati nga fit manifestation am ngay jël di ko génn si télé bi. ndax kan ndax yaa ngi ragal tey jii boo ko génnee ci manifestation bi. Macky Sall li ñëw daal di coupé signal bi. nangu sa télévision. foofu la démocratie commencé. na sax bu ñu demee ba nga xam ne taskatu xibaar bi amatul liberté def liggéey bu mu waree. wala waxtu waxee rek mu ngi xalaat ne bés mën naa ñëw ñu coupé signalam. wala bés naa ñëw ñu jël ko daal di ko tëj ci kaso bi. foofu la Sénégal démocratie bi tàmbalee na sax. bu ñu demee ba nga xam ne ay nit di ay manifestants da nga leen di fekk seen biir kër. di leen fekk seen biir njaboot di leen gufaan di leen yóbbu. foofu la démocratie bu Sénégal commencé na sax. bu ñu demee ba nga xam ne ay nit ñoo xam ne ay politiciens la ñu taxaw pour xëccoo bopp réew. nga ne lànk doo leen ko xëccoo doo ko fi jotee. mu jaral la nga am noo def ba fexe ba invalidé ba ñoom seen jëm bopp mënut ñu nekk ay candidats. waaw foofu la démocratie bu Sénégal tàmbalee na sax léegi nag Ablaye dama lay xamal benn affaire jërëjëf balaa maa jeexal ñu conclure waaw. gis nga li xamu ñaari fan yi passé. waaw metti na de. dafa war a am lu bari lu mu jàngal Sénégalais yi. waaw ñu xool ci dafa war a am lu mu war a jàngal Macky Sall président Macky Sall jàngal ko aussi ñi nekk ci nguur. xam nga dama ne dossier Ousmane Sonko yi problème Ousmane Sonko yi. bu ma doon leen xelal man. mooy que nañu waxtaan. ñoom seen biir. seen dialogue bii ñuy wax nii. dafa am solo pour que kenn ku ne mën cee gis bopp ñu toog waxtaan. waaw. jéem a saafara problème bi xam nga li may jox. mooy que actuellement ni dafa am ay ndaw yoo xam ne dañoo taxaw. ne waa ji par force dafay bokk élection. waaw. léegi tey jii même bu fekkente ne procès am na ba ñu daan ko ne du mën a bokk ci élection. est-ce que 25 février élection dana am. laaj la ko samp jërëjëf. li ci kanam rawi la gët. amul tax parce que li xew fan yi passé rek. démb. Sénégal Dakar kenn dafa xëy. kenn xëyul démb kenn liggéeyul. boo demee ci yenn région da nga gis kenn ku xëy. da ko gis. léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo xañ Dakar pour bu ñu xëy. ñooñu bu leen neexee mën nañ ne Sénégalais bu kenn du dem élection. kenn du jóg wote ji. ay ku am doole joojule mën na fexe ba Sénégal duñu wote ji. ñaanuñu ko xëy na fi lekk. waaw kon nañu waxtaan ñu yegg ci 2024 lu bari. bu ñu waxtaan doon metti trop. waaw réeroo amul ñàkk waxtaan am nañu waxtaanee réew mi Sénégal pays de dialogue. te waxtaan googee bokk na ci li saafara lu bëree bëri. ndax bu waxtaan amee rek waxtaaj am gindeeku am ñu luñ ca mun a tonni mu doon ngëneel ci réew mi ñu mun caa jublu. Seydina Omar Ba jaamu séeréer maa ngi lay jaajëfal jokka njàll ma bàyyi la nga tàggatoo ko. waaw lépp lu ñu fi wax bu fekkee dëgg na nañu si jégal. xam ne defar rek moo ñu taxoon a jóg. waaw ndeysaan waaw am na ci solo. gars yi ba ñu see mere waaw xam nga des fois gars yi moom dañuy mer. naa ne moom daañu jégal ci seen njort mu rafet. dañuy mer rek dañuy mer gars yi moom des fois ñu mer la comme c'est pas possible mais nañu jàpp dañuy waxtaan rek dañuy waxtaan kon ñu ngi sant di gërëm bu baax a baax Aliou Lo mi fare woon ci xarale gi ci digital bi Demsa Adama Ndiaye jël kàddu gi delluwaat ko bisu Thiam daal su ko defee mu ñu des émission bi Douceur matinale